Waalaikum guys, ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar te di leen fàttali yéen a ngi suñu canal info et astuce canal bi leen defal wàllum tutoriel ak astuce bi jëm seen téléphone Android. ma leen ñaan yow mi si daan vidéo bi bu fekkee abonné go abonné sama chaîne YouTube activer cloche de notification bi pour nga bañ a rater benn suñu ay vidéo. Tey dañuy ñëw ci suñu formation première formation bu Word ci Microsoft Office Word. Microsoft Office Word nag benn programme la boo xam ne da lay permettre ngay taper ay texte bu mu mën di doon moo xam demande d'emploi lay doon wala CV wala acte de vente wala desat wala lu mu mën di doon fichier boo bëgg a taper rek wala document boo bëgg a taper rek nga taper ko facilement moom la ñuy jàngal ci formation tey bi vidéo tey bi. ma lay ñaan bu fekkee bi mooy première fois nga yem ci suñu vidéo abonné nga activer ko notification bi ma ñu benn like. D'abord dañuy démarrer Word dañuy démarrer application Word bu fekkee amagoo ko donc koy installer dañuy def démarrer ñu bind Word W-O-R-D léegi bu ñu def Word man am naa 2013 bi am naa 2003 bi mais nag 2003 bi daan jaaxal parce que 2003 bi ci formation bi ci 2003 bi lañ koy defee lan moo tax parce que 2003 moom moo gën a yomb nga def ci formation. bu fekkee 2013 bi ak 2007 yi 2016 yi dafay difficile trop dafay metti trop dafay affaire dafay jaxasoo moo tax ci 2003 bi dañ koy defee léegi dañuy démarrer Word ñu def démarrer taper Word léegi mu lancé wu. léegi application bu lancé woo nii lay mel application bi bu lancé woo nii lay mel léegi bala ñoo dem fenn ñu def ni pare application sans bu lancé woo rek nii lay mel bu 2003 bi léegi dañuy ñëw ñu tëj fii pare ñu tëj fii nii. saa bu la indilee office online bi da ngay tëj office online bi pour page bi gën a yaatu lu muy jëriñ page bi gën a yaatu rek lay jëriñ su ma tëjee gis nga day mën a jël page bi yëpp. léegi bala ñoo commencé dañuy ñëw fii nii gis nga fii nii moo xam fii la wala fii gis nga moo xam fii wala fee léegi dañuy cliquer bu dee 2003 bi nga yor nga cliquer def afficher les boutons sur deux lignes afficher les boutons sur deux lignes léegi. Première formation bi lan lay jëriñ ci lan lay correspondre ci lan moo tax ñu def vidéo bi dañ lay jàngal interface bi mooy saa boo tijjee benn bu ne lu muy jëriñ bu ñëwee ci kaw ñu am barre des titres document Microsoft Word mooy document titre bi su ma tijjoon beneen loolu noonu li mu tudd moom mooy ñëw ci kaw kon bii Word 2000 document numéro 1 la jox gu amagul tur moo tax. Deuxièmement ñu am ci suuf barre des menus moo nekk ni fichier édition affichage insertion format utile tableau fenêtre ak barre d'interrogation bi point d'interrogation bi boobu moo tudd barre des menus. léegi suñu paree ci barre des menus ci suuf barre des menus am na benn barre bu fa nekk moom moo tudd barre des outils standard la ma doon tudd barre des outils standard parce que outil standard yi fa la nekk gis nga bu dee bii mooy ouvrir un nouveau document. Ouvrir un document existant fii lañ koy tijjee fii ngay enregistrer yooyu accès ko nii accès naa la expliqué ñu ñëw ci suuf am nañ barre des outils de mise en forme moo nekk nii moo tudd barre des outils de mise en forme la ma doon tuddee ko barre des outils de mise en forme boo tapé benn texte nga war a defar écriture bi def ci couleur réel ko yokk taille beeg changer police bi foofu lañ koy defee bu dee Word 2003 léegi ñu ñëw am nañ fii ab règle ci côté. horizontal bi gis nga nii bi moo tudd règle horizontale bii moo tudd règle verticale règle lu muy jëriñ gis nga règle bii nii fi mu nekk nii règle horizontale bi gis nga fi mu nekk nii fi mu affaire bi commencé nii su ma ko jàppoon xëcc ngay cliquer àndale ko nii su ma bësee gis nga affaire bi fi muy clignoter noonu day wane ni fa la écriture bi commencé kon règle bi da lay permettre nga xam fi écriture bi commencé ak fi muy yem ci en haut ci en bas aussi mooy horizontal bi da lay permettre nga xam fi mu commencé ci kaw. vertical bi aussi gis nga moo nekk nii bu dee vertical bi nii léegi am na fii benn barre gis nga barre bi fi ma nekk souris bi nii am na barre vertical am barre horizontal gis nga barre horizontal bi dafa fees dell vertical bi moo lay permettre ngay défiler di wàcc ci feuille bi gis nga bi maa ngi ci suuf su ma yéegaatee maa ngi ci kaw mooy permettre barre défilement bi c'est bon. kon fii la ñuy arrêté vidéo bi première vidéo bu Word fii lañ koy arrêté allez gars yi bu leen di fàtte abonné activer cloche de notification bi laal benn j'aime may ñu benn commentaire
moo ñu permettre ñu defaat yeneen vidéo yu gën a am solo ba beneen vidéo incha allah.